أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nu it defal ndimbal mbokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi muy xadiisul yawmi comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen su jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام 3 عقد يضرب على كل عقدة عليك ليل طويل فارقد فإن استيقظ فذكر الله تعالى إن حلت عقده فإن توضأ إن حلت عقده فإن صلى إن حلت عقده فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلان متفق عليه Abu Hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane day dana fas ci catu bopp kenn ci yéen fekk booba ma ngay nelaw ida huwa naama yaqidu shaytaanu ala qaafiyati ra'si ahadikum ida huwa naama dana fas ci boppu wala catu boppu kenn ci yéen fekk booba yow moome yaa ngay nelaw 3 uqadin ñetti fas-fas yadribu ala kulli uqdatin fas-fas yooyee lan la ca saytaane def mu ne dana def ci bépp fas-fas lam cay fas tafli ko ca ngir fas la comme ni nga xamee noonu lañ miine fas ci njabarkat yi benn bu ne mu tafli ca alayka laylun tawilun am nga guddi gu yàgg war na ci yow guddi gu yàgg farqud nelawal mel na kon soo yew woon war a jug la muy def ci yow mooy tëddal nga nelaw guddi gi yàgg na yaatu na tëddal nga nelaw waxtu itam yaatu na kon nelawal loolu nag su ko defee fa inistayqada soo yeewoo yow ci guddi gi fa dakarallaha nga tudd yàlla fa dakarallaha taala nga tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla mu kaw mi in xallat uqada fas-fas yooyee nga xam ne defoon na ko def ci sa xel mi ne yow nelaw yi guddi gi yàgg na war nga nelaw yu yàgg waxtu wi yaatu na boo tuddee yàlla borom bi subhanahu wa taala rek benn fas-fas day dañ gannaaw loolu soo jugee nga jàpp fa in tawadda in xallat uqda beneen fas-fas fecc ko fa in salla soo jullee in xallat uqadu fas-fas yim façon yépp muy ñetti fas-fas yooyee nga xam daf koo façon wax ne la kat guddi gi yàgg na am nga waxtu yaatu nelawal yépp daal di deñ fa asbaha nasitan nga mujj doon ku sawar tayiban nafsi doon koo xam ne ku sell bakkan nga am bakkan bu teey ak cawarte wa illa lu dul lool nag moom nga xam ne yooyu yëpp defoo ko lam façon ci yow yaa nga fudduwaat fas yéene nelawaat gis ne kat guddi gi des na waxtu wi yaatu na bu boobaa kat yow mbokk mi danga mujj xabiisan nafsi koo xam ne bakkan bu tey moom amatul waaye bu ñaaw bu bon ngay am katlaan nga mujj doon ko tayyel itam te loolee mooy la lay jàpp nga mujj bankuwaat tëddaar fas yéene nelaw ngir ne lan lam def ak fas-fas yam façon jàpp na sa xel ak say cër ak lépp ba tayyel googee jàpp la sa xel sa bakkan lépp dara dur ci nekk lu dul nelaw rek kon mbokk yi nañu bàyyi xel ne nit ki saa boo xamee ma ngay nelaw yeewu ci guddi gi war a jaamu yàlla na tudd borom bi subhanahu wa taala tudd yàlla su ko defee bu tuddee yàlla rek dana am ak cawarte bu jugee jàpp dana am cawarte bu jullee nag
lépp loo xam ne ak tàyyeel la gu newoon ci moom day daal denc moom mu mën a def ay jaamu yàlla mi bëgg a def yépp. yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal ay itam yàlla na yàlla musal ci seytaane moo nga xam ne saa bu ne mi ngi def ay pexe ngir teeñu ba duñu mën a topp borom bi subhanahu wa taala. in uridu ila al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.